amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo nag di wax ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Babacar Fall li ma yàgg wax rek mooy gis ngeen média wu Sénégal ku jàpp ne Sénégal dafa am média maanaam Sénégal ku jàpp ne seen média yi média lañ yaa ngi nax sa bopp. amu fa média amul Sénégal ay nuñ koy waxeeti ay mercenaires moo fa am loolu mooy dëgg. ay mercenaires moo fa am xam nga yabaate ak nekk mercenaire weesuwul Macron bind président Diomaye lettre reconnaître que ne li amoon Thiaroye 44 c'est un massacre nga xëy yow amoo looy def ndax di tëkkale Thiaroye 44 ak 2024 ndax benn certain Moustapha Diakhaté ba nga xam ne jàpp na saaga na Sénégalais ñu jàpp ko def ci kaso bi. lii bu dul mercenaire lan mooy mercenaire nga xam ne bañ xëyee ñoom ñëpp waroon xëy di tàccu tàndam Diomaye bi lu nga xam ne 80 ans ay président ngi fiy jaar kenn mosul réussir am loolu nga am sa doomu dëkk di xale bu ndaw même pas 50 ans nga xam ne loolu xew na lu yàgg mu door a judd mu xeex bañ jox ñu respect bi nga xam ne moom lañu amee doon yow nga xëy di yemaleeg Thiaroye 44 ak 2024 loolu bu dul saaga ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon victime famille yi nga xam ne ñoo ci nekkoon victime lan mooy saaga ñoo xam dañ leen fi siyaade ji rey leen ñoom ñëpp nga xëy di ko yemale ak benn Moustapha Diakhaté bu saaga ay sénégalais yëpp ñu jàpp ko def ci kaso bi tëj ko fa 2 mois nga xëy di yemale 2024 Thiaroye 44 di moins ñu ne loolu journalisme la ñu ne kooku du mercenaire moo tax yàgg naa ko wax Sonko ak Diomaye li ngeen foog amul Futurs Médias dañ ko war a tëj te li may wax ni yàgg naa di ko wax te bët bu set muy gën di leer Sen TV dañ ko war a tëj 7TV dañ ko war a tëj télé yu bëri Sénégal dañ ko war a tëj journaux yu bëri dañ ko war a tëj parce qu'ils sont des mercenaires li ñuy def du journalisme. tey lii bu fekkoon États-Unis moo réussir lu mel nii buñ xëyee wax ma la média wu États-Unis mais média wu adduna bi yëpp ci la ñuy wax journaux yëpp moom la ñuy reprendre. yow lu mel noonu sa ay doomi réew xale yu ndaw réussir ko nga xëy amoo looy def di yemale ay nit yu ñu rey tiim leen fichier de leen rey leen ñoom ñëpp ñoo xam ne seen droit lañ doon réclamer nga koy yemale ak benn nit bu nga xam ne nga naan Thiaroye 44 ak 2024 te benn nit lañ fa jàpp tëj bi Macky Sall def 2000 jeunes ci kaso bi foo nekkoon boobu pour wax loolu pour dénoncer loolu. moo tax média yi yëpp la Sonko war a tëj ak Diomaye man wax naa ko fii waxati ko Poutine ba mu ko bëggee régler rasa nii la ko defee woon nii lii fi am nii moo fa amoon lii am Sénégal nii exactement moo amoon foofu Poutine daa xëy yemal ci média yëpp ñu tëj leen fermer télé yëpp tëju ko définitif de dafa génne maanaam mercenaires ya fa nekkoon yëpp la génne sànni ca àll ba dugal fa ay journalistes yuy wax vrai di wax lu baax ci Russie di ko def di promouvoir Russie di jaay image Russie loolu mooy dëgg te loolu la Sonko Diomaye war a def te Babacar Fall mii gis ngeen xoolal dama ne bu fekkee état bi réglé wuñ ko citoyen yi dañu war a jóg réglé ko ak ñi nga xam ne man su fekkoon damaa bokk ci famille victime dañuy porter plainte Babacar Fall parce que daf leen insulté te loolu mooy dëgg. naka la nit mën a toogee lu mel ni Thiaroye 44 nga di ko tëkkale ak 2024 ndax ne da ngay justifier benn nit bu ñu tëj mu Moustapha Diakhaté 2 mois nga ne xalaatam la wax. Moustapha Diakhaté xalaatam la wax li ma waxoon rek laay wax li Moustapha Diakhaté wax képp ku nga xam ne da nga ne li Moustapha Diakhaté wax xalaatam la génneel waa Pastef yi wateel Pastef nga jël sa ay mbokk ak sa ay kilifa ak sa ay wajur nga teg fa nga xool gis ngeen affaire bi c'est simple affaire réewande la te lii dañ ci war a jug bu ko état réglé wul citoyen yi réglé ko seen bopp parce que loolu mooy dëgg Babacar Fall mënul xëy di saaga nit ñi matin midi soir chaque jour te jëfe loolu doyatu ko nag mu jéggi dem di saaga ay victimes yoo xam ne génn nañ àdduna 80 ans ci ginnaaw ñu ne li muy def journalisme la au nom de quoi dama ne lii dafa war a jeex dañ ko war a arrêté Babacar Fall mii Babacar Fall dafa ëpp kenn fit fii dafa gën a nekk kenn góor pourquoi mu tàllal làmmiñam bi xëy di saaga nit ñi matin midi soir
ba pare mu def lu gën a garaaw saaga Sénégal nekkatul république pour Babacar Fall nee na du république Sénégal Pastef la dafa ngeen ne loolu dinañ ko wax buñ ko waxoon bu ko keneen waxoon ci réew mu sérieux du fanaan këram du yendu sax këram. alors balaa may dee mu naan GFM a ngi nii tey la 27 fayeekuwuñ waa Pastef ñu ko def ñi nga dem toog fee di reetaan seen xol yaa ngi sedd guy Pastef a ko def loolu Pastef ci boppam gis ngeen parti Pastef dañoo waroon a porter plainte Babacar Fall c'est que gis ngeen dafa am yoo xam ne boo ko bàyyee mu jàll bul waxuma ne bul mën nga ko xeeb garaaw mais la muy jur ngay xool te il faut ñu am esprit anticipation il faut ñuy anticiper affaire yi parti Pastef laa la wax cadre yi dañu waroon dem déposer plainte contre Babacar Fall loolu mooy dëgg parce que dafa li mu Babacar Fall def moo gën a doy waar sax li Moustapha Diakhaté wax parce que Babacar Fall république bi yëpp la saaga parce que dafa wax ne boo déggee li wax mooy Sénégal nekkatul république Sénégal Pastef la xooleen lu garaaw loolu mu wax wax mu naan ñu ngi ko def ba pare dem toog seen yow le 27 nga yegg fayee ko ana ki dugg bàmmeel nga xam ne dootul lekk dootul naan ki doon dundal famem ñu ray ko fan nga nekkoon pour dénoncer loolu yow yaa gën koogi wala yaa ko gën a nekk sénégalais yow wala yaa ko gën a mérité dund bu neex Sénégal lii lenn li yabaate la d'ailleurs yow yaa ngi bi ñuy voilà léegi yow bi ñuy rey nit ñi di leen dóori bal comme kuy rey ay pitax ci mbedd mi di fët fëti muy daanu ñuy daanu di sedd ngay teg ay mika ak ay Kouthia Show ci sa télé bi di sar xoole di sëb di fecc di comédie ñu bàyyi la ci loolu tey yow nga ñàkk fayeeku ba la 27 nga ne da ngay saaga sénégalais yëpp ñu bëgg la cee bàyyi billahi wallahi tallaay yéen xamu leen li nekk di xew Sénégal sax yéen gravité Babacar Fall li mu nekk di def sax kiiwu leen ci rendre leen ci compte yow nga toog ba la 27 fayeeku wa tax ngay saaga république bi loolu fan la tege ñu ne journalisme ngay def ñu ne sa liberté d'expression mooy loolu defe ngeen ne lii jàmm la lii mën nañ ci continuer wala lii war naa continuer dama ne lii même bu ko état fajut laa la wax kii bi nu mu tudd citoyen dañu war a jug fajal ko seen bopp parce que mënuñu dëkk Babacar Fall yor na micro am na studio am na audience chaque jour muy xëy di saaga Sénégal di saaga sénégalais di saaga république bi loolu mënul continuer loolu mënul continuer laa wax loolu fan la tege Babacar Fall moom mooy kan ba bu ko neexee xëy taxaw ci micro bi saaga xëy RFM saaga sénégalais yëpp comme ni mu ko bëgg a defee ak ni mu ko xalaatee dara du ko ci fekk Babacar Fall mooy kan alors yow nga nekk fii pendant des années di dund bu confortable xanaa yenn yi gor sax moo mayu ko 10 ans ngay dund bu confortable nekk ci sa olala benn 6 mois mu métti wala benn weer rek nga toog ba la 27 fayoo ko rek nga mel ni àdduna di tukki loolu gor moo mayu ko am na yenn attitude yoo xam ne gor moo mayu ko waroon ngaa gore sax rus koo wax ndax rus ñi nga xam ne dund nañ ba yow ba am at yi nga am mosu ñu fayeeku salaire te ay sénégalais lañ comme ni yow gënoo leen di ay jullit di ay jaamu yàlla ni yow moo tax bu yi xamee rek bu yi xewee rek ci ngay xàmmee gor yi fii gore lu rek moo fi ne mais gor gu set wecc yombul caaxaan baaxul